bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin nabiyina wa mawlana muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. bokki bàyyi xel seen jotaay balu koor noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen te ñaan sa borom boole na te jii di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor dëppoog suñu jotaay ñaar fukki weeru fan ak yaar di dimanche atum junneeg ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay gi dëppoo ak ñaar fukk ak ñett ci weeru avril atum 2022 nu ko séenee tàmbale ak xasida boo xam ne sëriñ ñu ngi ko jëmee ci laylatul xadr nu bëgg ci ànd ak yéen. ñu ngi jublu laylatul xadr wala nekk alxames insha allahu taala na yàlla yóbbu ñu ca xasida gi na ca xasida ak ñaan ñu ñaan sa borom nag mu nangul nu ko waaye tamit jéggal nu mbooleem di rëcc yuñ ci rëcc te yuñ ci xasida def su ko defee moom xasida gi mi ngi tàmbalee fii mu ni haza miftaaxu nashri mu ni lii mooy caabi ndimbalal yàlla fii duaa laylatul qadri ci ñaan ci guddig laylatul qadr ndimbalul suñu boroom loo xam ni képp ko xam ni ñaan na ci xasida gi ci guddig laylatul qadr suñu boroom dana defal ubbiku dana defal ndimbalam mooy miftaaxun nasri mooy caabi ndimbal su doon kër la waa buntu wu tëj la caabi ji mooy xasida gi ci ñaan goo ci ñaan ci lay guddik laylatul qadr soo dugalee caabi ji rek mu ubbeeku mu ne alhamdulillahi cant ñeel na yàlla suñu boroom almujibi kay aji nangu ñaan zil gadar kay boroomu dogal man yàlla mi nga xam ne xasana jagleel nañu fadlan ngir ak mbaaxam bi laylatul qadar ci guddik laylatul qadar mu ni cant ñeel na yàlla mi nga xam ne mooy aji nangu ñaan mooy borom dogal yi kooku daa dellu ci inna anzalnaahu fi laylatul qadri dafa def iqtibaas yi dafa jël baatul qadri indi ko ci biir wax maanaam iqtibaas mooy nga tàmbali nga wax sa wax dugal ci alquran te dooni qaala allahu taala lu ndagat la wala nga ni wala lu jël hadis te dooni xaala sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu su ko defoon daf see dugal baatu laylatul qadr wax ni yàlla mi nga xam ne mooy dogal lu ko neex te nee ñëw laylatul qadr guddi la koo xam ne ci la suñu borom di dogal mbir yi muy maa ngi sant yàlla moom mi nga xam ne ku ko ñaan ma nangul la ci guddik laylatul qadr yàlla nag moo ñu jagleel laylatul qadr muy guddi goo xam ni maanaam tuyaaba ji jéggi na dayo waaye nag loo tax yàlla jox na gën a baax doo nga tax muy faddalam nekkul ni dañoo dàq jaam yàlla xeetu jëkk yi nekkul ni dañ leen a gën déedéet waaye nag sa borom moom moo ñu ko defal ngir mbaaxam muazzaman wala muazzaman di lu ñu màggal muazzaman lu ñu màggalal li ñeel mbir moom laylatul qadr fii tëhri ci jamono xataa aadat ba mu mujj xayran di ngëneel muy gën min alfi shahr ci junni weer mu ni lu yàlla jox lu suñu borom jox daraja la jox ki mu ko jox daraja moo tax mu dem ba mu wax ni moo gën junni weer boo ko doon calculer da lay jox juróom-ñett fukki at ak ñett ak weer yoo xam ni nit ki daf koy naafila guddi di woor ba jege noonu lay tolloo yoo xam ne dina koy def te suñu borom nangu ko loolu na génn guddi ngay def ko ja nag mu tolloo ak maanaam ak jaam ko yàlla juróom-ñett fukki at ak ñett ak weer kon mi ngi noonu kon gis nga ne lu sakkan la loolu nag ci ngëneelu suñu borom la moo tax mu ne asabal ñu mbiram ma luñ yàlla màggalal ndax daa dama dem ba mujj génn guddi goo xam ne moo gën junni weer suma salaatu topp xéewal wa salaamu ak mucc abadan faw àll si yàlla na nekk ca nga xam ne bada feeñ na xayral bariyati di gën gi mbindeef lu salaatu wa salaam gii daal yàlla nekk ci yonante bi nga xam ne moo gën mbindeef yépp trois ngi nii muhammadin te mooy muhammad wa ali ak ñooñ ya wa sahbi ak sahabam ya alkiram ñee di way tedd
yàlla na salaatu wa salaam nekk ci yonte bi alayhi salaatu wa salaam ak waa këram moo zafira le feek tuubu na addaa yi aji ñaan ja bi afdalil maraam ci ngeen gi sàkku teew li feek ki nga xam ni dafa saxoo bu amee soxlam du tàllal kenn ku dul suñu borom la feek kooku ma nga am la mu bëgg yàlla na salaatu wa salaam nekk ci yonte bi alayhi salaatu wa salaam te kooku du deñ mukk di am la bëgg baati safira mooy tuub mooy am lu bëree bëri képp ko xam ne da ngay def heure boo jaaxlee nga tàllal sa loxo sa borom kooku insha allahu taala lépp loo tàllal sa borom suñu borom mën na ko nangu moo wax ni ci alquran karim moo wax ni wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko su la sama jaam ñi laajee anama ne leen maa ngi nii mooy ku jege laa ne leen ku jege laa kon suñu borom moom mooy nangu ñaan su defee kon maa des naa teg foofu suñu baaraam rek ba dajawaat fi insha allahu taala suñu dajawaatee tàmbale jahaza wa inni yawma sostintaari min alkarim min kulli ma awtaari insha allah in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh